asalaamualeykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen waxaat bonne et heureuse année 2024 sama Kees Tekki 388 maa ngi ci wax ci affaire u alam ci affaire u ressources minières waxewu or xam ngeen ne ITIE mooy daanaka institution buy toppatoo buy saytu lu Sénégal di am Sénégal état Sénégal sax laa war a wax ci am chaque année ci affaire u ressources minières muy or muy leneen ren nag buñ déenee seen rapport nee nañu 275 milliards la état bi récupéré ci biir loolu nag 242 milliards moo dugg ci budget bi yeneen ñi ay dépenses RSE ak yu mel noonu yëpp boole nañ ko ci biir alors ku ma laaj ne ma waa yow lan nga xalaat ci loolu ma ne leen man la ma ci xalaat mooy ñaar wala ñetti mbir bu njëkk bi mooy c'est bien que ITIE certifié ne effectivement 242 milliards dugg na ci budget état Sénégal mais lu ëpp solo mooy état Sénégal dafa am ñu ngi ko seqal bu njëkk bi mooy entreprise yu ciy liggéey entreprise minière en général ay entreprise doxandeem ñoom ñoo koy yore ñoom ñooy exploité muy or bi wala muy leneen muy zircon bi ci biir loolu am na tamit ay entreprise sénégalaises yu ciy liggéey ay souvent ay sous-traitants nañ am na tamit évidemment ay expatriés ñu jógee bitim réew di fi liggéey am na tamit ay sénégalais yoo xam ne ñu fay liggéey donc muy déjà ñeent ñoo xam ne état du Sénégal seexale toog ñoom muy juróom-benneel bi nag mooy population locale yi tamit foog ñoom bokk nañ ci mbir bi donc léegi man dama ne yàgg naa sax di ko wax dañu war a calculer dañu war a ñu génnee ku ci nekk ci mbirum ressources minières yi suñ ko exploité ba jaay ko ku ci nekk ñaata ngay am fu état Sénégal amee 242 milliards war na ñoo mën a wax société bi day étrangère lii la ci am société sénégalaise yu fay nekk sous-traitance lii lañ ci am travailleurs yi ñu ciy liggéey ouvriers yi ñu sénégalais yi lii lañ ci am exportateurs yi lii lañ ci am population locale tamit lii lañ ci am loolu mooy wax ci parce que suñ ko defulee noonu du ñu mën a xam exactement affaire bi nu mu tëddee parce que soo xoolee quand même 275 milliards soo ko saytoo Sénégal yaa ngi 1,6 million familles à peu près donc soo ko calculer eh bien dégg nga maam daanaka matul sax saaku ceeb weer bu nekk famille bu nekk amul ci saaku ceeb loolu donc kon soo ko nattee noonu rek di nga gis ne kon affaire bi demul fenn loolu laa doon wax ci sama biir Kees Tekki bi di wax rek ne en tout cas ñun jàpp nañ ne gouvernance bi ak naka nañuy séddoo ak ñu ma leen juróom-ñetti acteurs yoo xam ne ñu ngi ci biir mbir bi naka nañuy séddoo pour production bi njaay bi loolu dafa war lekk loo xam ne man dama ko mos a gëm noonu la yëf yi war a doxee pour ñu xam exactement ku nekk ñaata nga am lu dem ba dem moom mooy ne ñun gouvernance bi dinañ ko xoolaat danañ xoolaat ku nekk ñaata nga am te jàpp naa ne ñun dañuy def pause surtout ci exploitation or bi am na plusieurs découvertes yu ne am foofu ci biir or ci biir Kédougou ñii ne fukki ñii ne ñaar fukki mine loolu yëpp dinañ ko saytu mu leer suñu bopp su boobaa ñu xam naka la ñuy def mais en tout cas ëllëg bëgg naa ñun ñu changer naka nañ koy organiser naka nañ koy produire sénégalais yi gën cee gis seen bopp société sénégalaise yi gën cee gis seen bopp population locale yi gën cee gis seen bopp loolu mooy suñu agenda de redressement du Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di leen sargal encore une fois bonne et heureuse année 2024